وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. tey nag incha allah tabaraka wa taala dañoo bëgg a jàngat aay bi suñ borom bi tabaraka wa taala wax na wa fi anfusikum afala tubsiroon te sooratu Zaariyaat aay 21 yàlla mu ne ndax yéen du ngeen jàngat seen bopp doomu aadama yow yaay kan tomb boobu nag lañ bëgg tënk tuuti rek incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara Touba Zingonia mbokki jullit mbokki taalibi seen mbokkum taalibi Nabi Gaaj moo leen di nuyu bu baax te di leen ziare ci weeru tedd wi weeru Kazu Rajab di weer wi nga xam ne ci lañ rañaane woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ci la ñu indil sëriñ bi gën a màgg ci sëriñ yi muy julli waaye tim ci la Cheikh Mamadou Fadal gën a jamono ñoo ngi nuyu mbokki daara ji yëpp tàmbale ko ci jëwriñu barab bi Serigne Diouf ak mbooleem conseil yi nga xam ne yëpp ñi nga ànd ak ñoom. la Francis Bacon waxoon c'est un grand philosophe français dafa waxoon ne inna xalilan min al falsafa yajnu al xaqla ila al ilhaad amma taammux fi l falsafa fa yuraddu ila diin. nee na daal falsafa bu fekkee da nga ko jàng diraasa satxiya faqat nee na loolu de mën na yóbbu nit ki ci ñàkk gëm yàlla waaye nag boo ko jàngatee jàng profond maanaam def taamuq ci diraasa bi nee na daf lay du tourner rek loolu da lay yóbbu ci maanaam ci diine. léegi nag mawduu bi dama koy jàng ci gàtt ci ñaari mbir benn bi dafay dem ci wàllu science benn bi dafay dem ci tafsir bi Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass mosa tafsir maanaam am lu mu doon wax ci lu ñu tuddee al alamul akbar ndax bàyyi def na al insan mooy alamul akbar. léegi bu ma koy jàngat ci wàllu science xam nga wa fi anfusikum afala tubsiroona da ngay gis ne doomu aadama yàlla mi ngi wane ci doomu aadama maanaam nga xam ne boo koy jàng da ngay gis ne lépp ma yéeme. xam nga dégg nga mu ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin la wax doomu aadama fi ahsani taqwimin dégg nga am na fenn fi muy waxanteeg fële ca ne maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadiya nga xam ne yàlla dafa wane ne doomu aadama mi maa ko bind lima xalaqtu bi yadiya jooju mu ko def loolu day tegtale maanaam am solo gi doomu aadama am solo lu tax mu ne bi yadiya maa manaaka an tasjuda lima xalaqtu bi yadiya maanaam yedd yi jooju muy tudd rek moom borom bi tamit doonte xam nañu moo ñu bind waaye tudd gi muy tudd kàttanam loolu rek day firndeel ni mu joxee doomu aadama importance. léegi nag dégg nga mu waxaat ne allazi xalaqaka fa sawaaka fa addalaka fi ay suratin wane na doomu aadama ni mu ko bindee bind na ko ci mbindeen goo xam ne gu mat waaye mboolem li yàlla bind moo ci gën a rafet. moo tax mu ne la si xalaq fa sawaaka fa addalaka fi ay suratin ma saa rakabaka ca suratul infitar ay 7-8 waaye mu dem ca suratul xaafir na wa sawwarakum fa ahsana suwarakum yàlla nee na maa leen melal ba pare rafetal seenu melo moo tax boo xoolee doomu aadama li yàlla bind moo ci gën a rafet. xoolal bàyyi mi yëpp dañuy ñeenti tànk la ñuy doxee maanaam urus daal moo ko cay jéem a toppandoo urus waaye gis nga urus sax bu doxee tuuti da ngay gis ne day wàcc ci suuf léeg-léeg mu dox mel ni kuy doxee doomu aadama waaye balaa yàgg mu wàcc ci suuf. doomu aadama nag boo koy jàngat da ngay gis ne moom jëmm ji da ngay gis ne dafa mel ni maanaam ab usine boo xam ne ay liggéeykat yu bëree ci nekk yoo xam ne kenn ku ne bokkut ak sa borom looy liggéey. boo jëlee li ñuy tuddee aljihaasul mux maanaam li ñuy tuddee aljihaasul hasabi nga xam ne mooy cerveau bi lu yéeme la dafa mel ni mooy moteur bi nekk ci doomu aadama fa la lépp concentré wu masalan gis beeg yëngutu yeeg maanaam yëg geeg maanaam lépp rek dafa concentré wu ci bopp bi moo tax boo xoolee ordinateur gars yi defuñ lu dul maanaam le cerveau doomu aadama moom lañ traduire moom lañ def mooy ordinateur tey xam ne loolu ab jàngat la nga xam ne kon wa fi anfusikum afalaa tubsiruun moo tax borom xam-xam yi mujj créer ordinateur mu taxawaayu ab cerveau
boo demee ci ndax ci pour wan la rek ci cerveau bi masalan tey ci cerveau bi am na partie boo xam ne lépp lu sa bët tegee rek da koy photo denc ko am na partie bu mu koy denc nga xam ne léeg-léeg nga taseeg nit doomu aadama boo xam ne da nga koy gëj a gis waaye da nga naan ko jàkk bi nga la ko jàkk te xàmmewoo ko boobu cerveau bi mi ngi travail pour indil la image bi nga xamoon ci moom nga nekk naan waaye kii de damaa xamul fan laa ko xamee jékki bu yàgg nga ne diw la fekk boobu indil na la photo ba nga ko njëkkee gis moom la lay indil nga soog di xam ne kii mooy kii même bu la dara jamee par exemple bu la pousse jamoon tey wala dégg yëg gi nga yëg fekk na am na vitesse boo xam ne moo gën a gaaw boo xam ne dem na ci cerveau ba cerveau bi étudier ko ba na la lii nangam moo la jam nga soog di ak am yëg googu xoolal loolu ni mu gaawee nga xam ne loolu day mel ne suraatu daw te suraatu daw mi ngi daw 3000 kilomètres par seconde ci gaawaay nga xool léegi nga ñëw ci li ñu tuddee jaas tanafus maanaam appareil bi nga xam ne maanaam ci ngay nokkee nga xam ne nu mu yéemee masalan ngelaw li ngay nokki mu dugg ci sa biir yaram bi nga xam ne appareil boobu da ngay xool doomu aadama ñi ciy spécialisé ci domaine bu nekk appareil boobu donc da ngay gis ne ay millions de personnes ñoo ci def ay spécialisation ndax ni mu doy waar te taxul ñu couvrir lépp appareil boobu da ngay gis ne ma joxe ci misaal rek par exemple ngelaw li ngay nokki bu duggee ci biir daf ci am loo xam ne moom la yaram bi soxla muy oxygène boobu day transférer dem ci barab bi ñuy wax mitochondrie bu demee ci mitochondrie dafa am ay dana fekk lekk gi ngay lekk ak ndox mi ngay lekk ay matière chimique la yoo xam ne dañuy def ay réaction chimique ci gàttal bu amee réaction chimique ci mitochondrie foofu nag day créer lu ñu tuddee énergie boobu moo tax nga gis ni doomu aadama buy dund boo làmbee yaram mi day tàng mais su faatoo boo ko làmbee yaram mi da ngay gis ne day sedd parce que lu tax mooy amatul énergie boobu bi koy waral mooy ngelaw liy dugg si mu jël oxygène bi mu soxla liggéey ci énergie boobu day tax yaram yi di mën a fonctionner am na yeneen fonction yu mu yor yoo xam ne waaye loolu duñ ci dugg su ko defee nag leneen li nag yow li ngay génnee waat nag muy gaz carbonique boo xam ne baaxul mu génnee ko ci yaram sànni ko loolu jëmm ji mu ngi koy liggéey waaye te yow nokki rek nga ci am boo xasee ba nokki rek pare nga ci nga jël na ko noonu jaasul xaraka pour wan na rek mbiri doomu aadama ni mu yéemee sa tànk bi ngay yëkkati nii di nga teg ci suuf geste bi ngay def dafa mel ni lu yomb la waaye buñ la wonoon mécanisme bii am ba geste boobu war a am rek nga yéemu ci yàlla buñ la ko wonoon yan réaction chimique ñooy am ba sa tànk bi nga mën koo yëkkati wàccee ko da nga xam ne yàlla rek yàlla waxuma dara mais léegi nga gis doomu aadama dana àgg ci état boo xam ne xamtu sax du ko mën allahu akbar kon loolu lépp jëfi yàlla ju yàlla def ci doomu aadama boo jëlee xol bi ni muy séddalee deret ci liggéey boo xam ne yow dara nga ci yëgul moom yow yaa ngi dox dem mais travail bi muy travail yow dara nga ci xamul dara nga ci yëgul waaye nga jël jaasul at mi li ngay lekk ka naan mu dugg ba ci biir bu duggee ba ci yow sàq mi ak wanaasu rek nga am bu xasee ba jàll pare nga ci la koy transformé lenn li def ko deret lenn li mu def mu xool la ca bon mu génnee ko muy nga jaaree ko ci wàllu dem àll ba wala nga jaaree ko ci wàllu gaanuwaay la ci des mooy li baax ci yaram bi mu bàyyi ko ci biir yaram bi loolu di kéemtaan nga xam ne jaasul at mi rek doy na kéemtaan boo ñëwee ci jaas naka ñun jaasa tanasuliya mooy ni nga xamee ne doomu aadama éléments yi nga xam ne mooy ñëw ci moom lu ñu tuddee hypophyse bu dee ci wàllu góor bu dee ci wàllu jigéen lu mel ne ay oestrogène ay éléments yoo xam ne ñooy liggéey yoo xam ne yu yéeme ba tax doomu aadama mën a sosu yooyu yëpp boo ko jàngatee ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci doomu aadama yooyu ay junj rek la kenn mënu koo natt loolu dañ ko doon junj rek waaye doomu aadama boo ñëwee ci bët yi nag bët yi ni muy xoolee ak bu lum la jàkk dégg nga ak naka la koy xàmmeeg yooyu yëpp ak naka la koy transformé ci cerveau bi loolu lépp lu yéeme la waaye boo paree nopp bi dégg gi muy dégg gi tim foofu dañ ciy spécialisé wu maanaam doomu aadama ba ci sidit yi day am ay mooy ñu wàllu ci wàllu yu ñu tuddee neurologie ñun ñëpp ay spécialisation yi loo xam ne nga xam ne doomu aadama cër bu ci nekk rek am na ñoo xam ne ay millions de personnes yoo xam ne dañ koy nekk di ko jàngat te ba léegi mun nañ koo dajale ndax wa maa utiitum min al ilmi illaa qaliilan la yàlla wax li leen jox ci xam-xam lu néew la
ànd ak loolu lépp nag nga xool doomu aadama ni ko yàlla protégé ni mu ko protégé xam nga jëmm ci nii barab yi nga xam ne micro yi mar nañ caa mën a jaaree dugg ci yaram bi yàlla da koo ci protégé masalan yow bën yi nga am masalan nañ xool nañ tàmbalee si sa gémmiñ gi barab la boo xam ne am na lu ci mën a jaaree dugg ci sa biir yaram bi te yàlla dafa bind yaram lépp loo xam ne bokku ci bu ci duggee rek da ngay gis da koy bëgg résister loolu tax nga dégg ñu naan kii dafa allergie nangam ak nangam soo ko defee gémmiñ gi nga xam ne nag fi la lu nekk micro yi mën nañ cee jaaree dugg ci sa biir mu defal la ci ndox moo xam ne mooy sa taflit yi day aar micro bu ci jaar maanaam taflit yi dañ koy faat nga pare mun na la am nga beneen bënd nga naa mun a sa bakkan yi mu xamal la sa ñendaxit yii li ñu tuddee ñendaxit mooy ndoxam bakkan yii bu fi micro jaaree du jàll parce que loolu seen liggéey mooy dañ lay défendre nga pare bi mun na la bët yi rongoñ yi nga gis nga yaakaar ne mooy waneew naqar rek déedéet am na leneen lu muy faj mooy micro bu bëggee jaari sa bët yi dugg sa biir yaram bi sa ndoxam bët yi moo koy faat boo paree mboolem foo xam ne rek bën am na ca sa nopp yi nga gis sa nopp yi am na ndox mu ci nekk mu naqadi ndox moomu nga gis bu ci micro jaaree du jàll allahu akbar nga gis na léegi nga am ab dagg-dagg ci sa yaram wi boo toogee tuuti ay heure nga gis na da ngay jékki-jékki gis day fermé wu waat daal def lu mel ni benn kii boo xam ne ngir bañ yeneen micro bi di ci jaar di ci dugg loolu lépp yàlla da ko def ba pare yàlla defaat ci biir doomu aadama nag mooy ci jëmmam ji nag defal ko ab armée bu ñu tuddee les globules blancs nga xam ne mooy armée boo xam ne yi lay wax nii micro bi su fekkee rëcc nañ baa nga am faiblesse bañ dugg sa yaram yi nag armée boobu ñooy taxaw nag di xeex ak micro yooyu bactéries yooyu wala virus yooyu ñoom ñooy taxaw di xeex ak ñoom kañ lay doomu aadama di feebar su fekkee bactéries yooyu dañoo am doole ba not maanaam les globules blancs su boobaa ngay feebar nag su ko defee boo demee ci docteur nag lan lay def mooy day fexe joxe liy doolal globules blancs yooyu garab yi mu lay jox loolu lay signifié su ko defee nag ñooñu jóg xeexaat ak micro yi la songoon wala virus yi la songoon su ko defee bu ñu la notee nag nga gis nga ne ñu ne doomu aadama bi wér na kon loolu lépp ay xéewal yàlla yu yàlla def ci doomu aadama